mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal ci seen teewlu waxtu xibaar yi asalaamualeykum. xibaar yi dañ koy door rek njiitu réew mi Macky Sall daal dinay jagleel ay jumtuwaay yoo xamante ne day jëm ci wàllu science ci koppar gu toll ci juróom fukk ak ñaari milliards ci suñu xaalis ñu jagleel nag laboratoire pédagogique bu jëm ci wàllu saytu lii di rek njàng mu kawe mi fii ci mim réew ci fàttali nag daal moom njiitu réew mi Macky Sall xamle na ne lii di programme boobu nag lu ko soxal la te jumtuwaay yooyu rek day jëmal lii di rek jëm gi mu bëgg a jëmee kanam njàng mu kawe mi ci lu jëm ci lu ñeel wàllum science ngir ñu am rek njàng mu xarañ goo xamante ne nag dafay méngoo ak jumtukaayu jamono ci loole njiitu réew mi Macky Sall moom xamle na ne lim ci bëgg rek daal moo di plateforme yu bëri yëpp rek lu jëm ci wàllu saytu ñu daal di leen yombalal ba nga xamante ne ñoom ak étudiants yi nag duñu soxla tukki ba bitim réew ngir daal di mën a amal li nga xamante ne ngir daal di mën a amal lii di seeni saytu waaye itam njëglu cher li nga xamante njëglu cher lii di rek tukki yi yooyee yëpp ñu ngeen ñu daal di koy teggi ci seen ndodd moo tax a jóg yile jumtuwaay ñu daal di taxawal. Sénégal daal di nay jële ci réewam ay jën lu toll ci 2,000 ak juróom fukki tonnes yoo xam ne da ko daal di yóbbu ca Portugal ci atum 2022 buñ ko naataatlee ci suñu koppar mu ngi toll ci kopparu France nag mu ngi toll ci 20 millions euros ci suñu xaalis mu tollook 13 milliards loole nag jooje xibaar kii di secrétaire d'État portugais bi di rek Teresa Coelho yor lépp lu ñeel wàll napp gi ca réewu Portugal moo ko xamle gannaaw ba mu doon teewee ñetteeli session bu commission mixte de coopération économique bi ci loolee la ko daal di xamle ni daal réewam li mu gën a bëgg ci jamono ji moo di gën a suqali lii di rek lëkkaloo gi jëm ci wàll jënd ak jaay diggante mag Sénégal. ñaari bakkan ñoo daal di rot benn doomu aadama amee ay gaañu gaañu yu metti gannaaw accident bu amee ca buxu robinet ca commune bu Ndiass jile jéeye nag mu ngi tukkee gannaaw ab camion bu laale ak benn oto particulier ay waxtu gannaaw jile jéeye nag ci yoonu Thiès bi amoon na ab l'accident boo xamante ne dawalkatu moto Jakarta moo daal di woon mbëkk benn nag bi nag dafa daal di faatu ci saa si dawalkatu moto Jakarta bi moom jële ci ay gaañu gaañu ci loxoom. xibaaru bitim réew dañuy dem ba Burkina gouvernement bi daal di taxaw temm woo askan wi ngir ñu daal di taxaw xeex lii di rek cong fippu yi. crise googule nag nga xamante ak tamit lépp loo xamante ne day laale ak seen kaaraange ñu daal di rek taxaw xeex ko jëwriin gi gàllo wàll kaaraange réew ma te boot ancien combattant yi di colonel major Kassoum Coulibaly daal dinay xamle ne jàmm réew mi ci loole rek lañ ko mën a amee ci jile xeex ngir mën a am jàmm ju sax dakk ci réew ma faw rekk xale yu jigéen yi wala jigéen ñi mag yi ak ndaw ñi ñëpp daal di xeex ak fipp yooyu le xibaaru tàggat yaram dañ koy door rekk Sadio Mané gannaaw ba ñu ko ajee ca clubam bi di Bayern de Munich Yankoba Diattara di jëwriñ gi gàlloo wàllu tàggat yaram daal dinay koy fësal jàppale askanu Sénégal yëpp xamal Sadio Mané ne réewu Sénégal bi yëpp mu ngi mànkoo ànd ak moom ci jile nattu dal ci kawam Sadio Mané nag dañ ko daal di acc ca clubam daal di itam teg ci kaw ndoddam ab amende wala dañoo daal di teg ci kaw ndoddam ab alamaan goo xamante ne mu ngi toll ci 500,000 ko xamle moo di médium allemand wala ëttu taskatu xibaar